gisee ma ni Abdou Lahad Ka dañ koo affiché ci kanam muy dékku saaga ya xas yi doote ne am na benn responsabilité bu moom ndax bu ko neexee démissionné mais li tax mairie Touba mënta réaliser lu bëri ci sur fonds propre système la boo xam ne système bi ko lal muusut Abdou Lahad Ka maanaam Abdou Lahad Ka mënu ci dara boo jëlee Touba mu am 17 adjoints au maire 17 nga xool ni ñu séddalee adjoints au maire yooyu nga jël Xaadim Alioune Mbacke mu jóge Daaru Xuddoos sëñ Ahmadou Mokhtar moo ko tànn nga jël Galas Kaltoum mu jóge kër sëñ Fallou nga jël Babacar Mbacke mu jóge kër sëñ Abdoul Khadar di adjoint au maire nga jël Cheikh Darou Rahman mu jóge kër sëñ Abdou borom dër bi di adjoint au maire nga jël Cheikh Abdou Mbacke mu sëñ Dame Atta moom it mu jóge foofa. tapoté leen. waaw nga jël Khadim Mbacke jël Cheikh Parcelle jël Issa Mbacke mu sëñ Moustapha Bassirou ñoom waa ko sëñ Bassirou la leen tànn ñu ñetti adjoint yu ñu tànn ay adjoint au maire laay lim de limuma ay kii nga jël Cheikh Mbacke solution adjoint au maire la waa ko sëñ Massamba ko tànn léegi nga jël Bamba Fall waa ko sëñ Soy bu muy sëñ Cheikh Say moo ko tànn nga jël Ndiambe Ndiaye waa ko sëñ Saliou moo ko tànn sëñ Cheikh Saliou moo ko tànn adjoint au maire pour nga xam système bi ma lay wax nii li ko wund boo jëlee Mourtada Lo jarbaatu Cheikh Mouhamadoul Mourtada la sëñ Mamour Mbacke ko tànn adjoint au maire li may wax nag waa maire baa ngi may dégg yaa ngi may dégg léegi nag booleel yii nga xam ni dañ naan kër sëñ Modou Moustapha ba ci kër sëñ Mouhamadoul Mourtada mi nga xam ni mooy caat nga jël lii ma la wax nii nga lim ko léegi adjoint yii dañuy toucher salaire adjoint au maire dañuy toucher salaire dañuy am carburant léegi nag may laaj ñi nekk ci maire bi ndax adjoint au maire yi 300000 lañ leen di fay sa fin de mois dañ leen jox 100 litres gasoil léegi adjoint kii nu mu tuddati. maanaam 300000 lañ leen di fay 100 litres gasoil lañ leen di jox déglu leen bu baax. conseil municipal yi ne ci groupe bi di ma dégg xëy na dina ñëw indi ci loolu ay leeral bu fekkee ni c'est avéré que ni ñii ku ci nekk da nga touché 300000 salaire ak 100 litres carburant boole ko président commission nga am nga bureau ci biir maire bi ñi ma lim kan moo leen mës a gis ñu xëy si keroog bañ installé conseil municipal beeg léegi ñaata yoon lañ xëy si bu fekkee ni Modou Sall nay leer mën na koo leeral comme moom moo dàkkante la boppam nay leer na ñëw leeralal ma question yi mooy ñi ma lim ay adjoint lañ waaw wala déet ñi ngi xëy si waaw wala déet ñi ngi leen di fay weer wu dee 300000 waaw wala déet ñi ngi leen di jox 100 litres carburant waaw wala déet seeni bureau ma nga fa tëj ñu jiite ay commission waaw wala déet su fekkee ni lii c'est avéré lu kenn mënta dindi la rek xamal ne système bi moo baaxul système bi nag bu baaxul ki nekk devant scène ki ñu teg sur scène mu nekk ci kanam kooku moo nekk nagu sarx bi moo tax ma ne Abdou Lahad Ka leen laa koy reproché mooy man su ma nekkoon place am damay démissionné mais nag en vérité yëf yi sëb la li ko bënn nga ca biir il faut tamit ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax 2017 la commune Touba gëj a réalisé ci santé muy poste de santé wala centre de santé ci lañ gëj a taxawal nu mu tuddati salle de classe nee naa la école mi ngi bëgg a tëj mais ba fii may wax ak yow nii amul benn école bu nekk ci biir Touba ñi ngi may dégg enseignant yeeg professeur amul benn école boo xamante ne jot nga crayon wala nga jot bic bu jógee ci commune bi amul. réalisation yi ñu fi lim naan ay Kayra Mbaye ak ay Saam ak ay neen PACASEN la PACASEN mais du sur fonds propre commune Touba bu fekkee commune Touba mi ngi recouvrer xaalis boobu ñu koy touché di ko fay ay adjoint au maire di leen jox ay carburant di ci joxe ay per diem ay réunions yu tegul fenn ñu joxe ay per diem di ci dimbali ay sëriñ ci ay màggal di ci joxe carburant bu dem ci ay tooli sëriñ di ruuj ak déqee ka bay ñu bu ñu leen waxee nag ñu ñuy indil ay financement yoo xamante ne ñun xam nañ ni ëpp ñu xam-xam ci ni ñuy doxee les gestion communale dafa am ay financement yoo xamante ni ay financement wu état la suñu ñëwee sax ñoom ñoo lay proposé ci li muy dugg dañ naan la santé lay dugg wala ñu la ci éducation wala ci feneen. yéen a ko déggandoo maanaam yéen a ko déggandoo man ak yéen léegi nag dinaa ubbi antenne bi bu kenn débordé na bu kenn tudd kenn nit dama leen koo ñaan. moo tax laal gii ma laal nii ñaanal leen ma wallaahi lazim am na lu bari lu mu def lu mu nar a defar barki Serigne Saliou kii di wax nii kilifa la pourtant de te ca mairie ba la bokk waaye ña nga xam ne ña nga ca bokk te dëgg ñor leen te ñu xam ne li ma laal góom bi ma laal lu am importance la ñu ngi génn di wax pour di leeral li tax maanaam mënut a dox man fi mu toll nii fii daf ma dépassé
bu dee da ngeen a bëgg a dégg dëgg man maa ngi jot ay kii yoo xamante ne daf ma bëgg a dépassé